barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy déglu yépp noo ngi jëkki ci nuyoo bi ñii fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba te bokk ci njabootam muy ahlu Mbàkke te nuyoo bi ñu leen di nuyu ñoo ngi ci jublu nuyu ak Cheikh Salihu Mbàkke xalifa général des Mourides ndax moom moo wax ni fu aw nit daje ku fa sant Mbàkke rek yaa ma fa nekkal kon dafa mel ni tey jëmmi Serigne Saliou Mbàkke mu ngi ci jotaay bi yàlla na fi yàgg te wér mook Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di sakku ci ñëpp ñaan di bëgg ci jotaay bi lool di ñaan sama borom mu dimbali ñu ba buñ fi jógee kenn ku ci nekk yokk ba yëg ko noo ngi gërëm ñu organiser mbir mi yëpp di gërëm ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara ci weeru koor wi ñu nekk nga xam ne mooy weeru xeet wi weer wi mooy sunu weer ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la alquran wàccoon njéggale ngi ci yërmande ngi ci gore ci safara ngi ci yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ci barkeb weer bi muy weer wu Sëriñ Tuubaa daan bége nga xam ne bu masaan ñëw daf koy teeru teral ko gunge ko woy ci ay xasaay yu bari kon yàlla na nu barke booy woowu dal barke weer wi dal nu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi nuyu mbokk jullit yi fi nekk yépp di fas yéene nag dugg ci waxtaan wi niñ koy tàmbalee moo di dellusi gi sunu sëriñ sunu rammukat bu mag bi sunu jàmbaar ju mag bi ki nga xam ne moo nu sagal tey ak ëllëg ki nga xam ne moom rek la ñu am ci référence bu mat sëkk muy Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéeyam bu tedd bi mu demoon ba ñëw loolu moo waral tey ñu war a def waxtaan waaye waxtaan wi nag li ñu jàppoon na waxtaane ñun mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina lan moo doon comportement am ndax taalibe yëpp mën cee jànge nit ki bu gisatul kilifaam ci bëtam wala bu ko gisatul ci baatin nan la war a doxalee àddunaam nan la war a doxaleeg ñi fi sëriñam bàyyi loolu lañ defoon tem waaye nag dinañu barkeelu tuuti ci tukki sëriñ bi niñ ko war a déggee ci alxuraan ndax sëriñ Tuubaa benn référence rek la am ci àdduna muy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu rek ay référence am ndax dafa wax ne kanzi alkitab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab sëriñ Tuubaa nee na sama ndàmb samay magasin alxuraan lu ma waaye di waxal teg ko ci alxuraan lu ma waaye di waxal teg ko ci hadiis yonent bi lu ma waaye di waxal teg ko ci yar ak teggin nee na ñetti magasin yooyu laa am alxuraan hadiis yar ak teggin kon nu fas yéene sukkandiku ci lim wax moom ndax yoonu géej gi bi mu ciy dem moom ci boppam bind na ne plan bi ma aw ba dem ci géej gi bis bu ci nekk lu ma ci war a def mode d'emploi la ma ko sunu borom defal ne ma boo xëyee suba ba ngoon lii ngay def lii moo la tax a dem ci géej gi ñu ne ko Cheikhul Khadim fan la loolu ne mu ne zaadat niyel baaxi masaratan taduum fii suurati lan faali xabasal karim mu daal di ñuy tegtal suuratu lan faal moom Serigne Touba ne bu ngeen ca demee di ngeen gis plan bi ma doxal ba dem ci géej gi ba dellu si lu ma fi jëf ci aaya alquran laa ko teg banaytu amriya bil qurani wal hadis abdan xadiman aizan min al hadis tabax naa sama mbir yëpp ci alquran ak hadis di jàmm buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc naa ci lépp lu ñaaw ak lu tilim ak lu bon laalu ma fenn fu ngeen ko gis tudde leen ko loolu waaye doonu ma ca dara léegi nag sunu borom daf ko jox plan ndax woo na sëñ Bay Jaxate ne ko Mbay xam ngeen lu ma taxoon a dem ci géej gi sëñ Bay Jaxate ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko bu jëkk bi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gis muy dox ci pays sunu borom yi kenn toppul ci ginnaaw
ma laaj suñu borom ne ko kee nga xam ne mooy tànneef moom la ñëpp war a roy damaa bëgg fu mu teggee tànkam ma teg fa sama bos nu may def muy man may moom xawlan wa fi'lan may yonent bi ci wax di yonent bi ci jëf suñu borom ne ko fi mu jaar fépp ba am li mu am demal mu wax la ko su fekkee mën nga ciy jaar ba jàll ñu defal la fu mu teggee tànkam nga teg sa bos Sëriñ Tuubaa nee na biñ ko waxtaanee maag yonent bi muy loo xam ne kuñ ko teg sa biiri mbokk du sotti nee na loolu mooy tomb bi tax bi jëkk tax ma dem ci géej gi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawlan wa fi'lan doon ko ci biir ak ci biti suñ borom ne ma la ci aju ci ay natt mënu ma la ko teg sa biiri bokk mu ne sëñ Bay Jaxate ñaareel bi mooy dama bëgg ku ma tuddoo rek ñu àttali ci sama jëf yowmal xiyaam suñ borom ne ma maa waxoon ci alquran wala taziru waziratan wisra uxra kenn du yenul kenn ay jëfam ak ñaafteefam yowmal xiyaam ku ne la nga jëfoon yow lañ koy fay waaye nag mën naa laa defal lenn man na ñi la nar a topp ñëpp xam naa leen man yàlla bàkkaar yi ñu nar a def yëpp xam naa ko ñu boole lépp ak la ma lañ ca naroon mbugal teg la ko boo ko àttanee ma jéggal leen waaye bu ñuy wax naan Serigne Touba nee na ku ànd ak moom dem aljana doonul loo xam ne dafa xëy rek bind ko li waroon ci nattu ndax wax na Baye Cheikh Fall Xataaba ne ko Cheikh yowmal xiyaam xam ngeen nu may def ak yéen mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko xanaa xamu leen ne yowmal xiyaam nit ak jinne ak malayka buñ dajale rus naa faa génn seen jëf yi xam nga nu may def mu ne ko déedéet mu ne ko damay jël sama jëf teg ñu leen ci àtte ba ngeen jeex te du xaaj wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dëhri Sëriñ Tuubaa nekk na fi 75 ans waaye nee na bés bu ma dugg rek bu ma ko génnee bés boobee danaa liggéeyal yàlla lu toll ni su ko bindeef yëpp doon jaamu te bañ koo mooy lu toll noonu yàlla dana ma ko fayee bés bu ma yendu ci àdduna wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri waaye nag mu ne zadat niyel baax yi masaratan tadum fi suurati lanfaali habasal karim nga dem nag gis la ñu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa is yamkuru bika allazina kafaru li yushbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin wa is yamkuru bika allazina kafaru ñi weddi dinañ la fexeel waaye ci ñett rek ngay dëkk foo toll dañ lay génne foo toll dañ lay nattu foo toll yaa ngi ci kaso waaye danañu fexe waaye pexe ma yëpp yàlla mooy fexekat bu mag bi fexekatu yàlla bu mag moomee tey moo jur lii ñu teew ni tey wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin fexe nañ de waaye pexe ma de lii la mujje kon sunu borom rek a jara féetéel bi ko sunu borom waxee loolu Sëriñ Tuubaa ne ko ñetteelu tomb bi wax na ko sëñ Bay Jaxate ne ko mooy martaba xutbaaniya donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko mas a doon sa doom du ko doon ma bëgg ñu koy donnante sama biir ba yawmal xiyaam kon bu njëkk bi mooy roy yonent bi ci wax ak ci jëf ñaareel bi ku ko tuddoo ñu àttali ci jëfam ñetteel bi mooy martaba xutbu samaan nee na sëñ Bay Jaxate ñett yi ma taxoon a dem ci géej gi waaye am naa ko ba am ko nu koy sama njort sëriñ bi nag bi mu ñëwee alquran ju doon dox ci kaw suuf la moom Seexul Xadiim ndax bu ñu xoolee alquran dañuy gis ne alquran junj nañu junj yu bari yu jëmoon ci sëriñ Tuubaa sunu sëriñ bu baax bi da ngay xool da ngay dem ci alquran dégg mu naan moom sëriñ Tuubaa usni ala man bi fathil ghaybi yuftini wa artaji minhu bushra suratu tiini sama tagg mu ngi jëm ci kii ubbi ba dara umpatuma man xaadimu rasul waaye maa ngi yaakaar ci moom mbégum suratu tiini fathil ghaybi yuftini wa artaji minhu bushra suratu tiini sama tagg mu ngi jëm ci ki nga xam ne moo ma ubbi man xaadimu rasul ba ma xam xëybu
waaye nag maa ngi yaakaar ci moom mbég mi mu nëbb ci suuratu tiini nga dem ci suuratu tiini jàng ko gis ne Serigne Touba li ko taxaw na jóg dëgg nit ñaa ngi naan sax nit ku ñuul lay delloo dignitéem waaye Cheikhul Khadim nit la ñëw ngir delloo ko dignitéem doomu aadama nañu xam loolu moo tax mission message am nekk ak caractère universel Serigne Touba ku yàlla bind xaj nga ci biiram ndax dafa ñëwoon pour delloo doomu aadama yi seen cër ndax foofu ci suuratu tiini suñu borom daf ci wax ne wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniin wa haadha al baladi al lamin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim summa radadnaahu asfala saafiliin foofu la mission Serigne Touba nekk dafa fekk suñu borom bind doomu aadama ci gën jaa rafeti melo gën jaa mati melo doomu aadama delloo boppam ci melo yi gën a ñaaw gën a suufe Cheikh Ahmadou Bamba ñëw pour delloo waat ko ci melo yi gën a kawe te ya ko suñu borom bindoon loolu moo doon mission Cheikhul Khadim tax mu ne wa art ji maa ngi yaakaar ci yàlla bushra suuratu tiini mbig ñu mën na bu ci suuratu tiini mooy axsanu taqwim suñu borom wax ci alquran ne yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun wa nazaxna min kulli ummatin shahidan fa qulna haatu burhanakum fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon yowmal qiyaam la sunu borom di wax ne dinaa dajale nit ak jinne ak malayka fa yaqulu ma wax man yàlla ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun ana ñi ngeen doon wax naan yàlla lañ ni man dama bëgg ngeen déglu foofu bu baax ba ngeen xam ne Serigne Touba alquran daf ko waajaloon ngir mu ñëw suñ borom nee na bis pinc damay laaj nit ñi ana ñi ngeen ma doon gam-gam leen naan yàlla lañ ñi man waaye nee na bu boobaa wan na sax naa ma génne min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere fa qul naa nu wax ko haatu burhanakum dikke ma layu xeet wi ma la yónni woon ci ñoom fa allimoo danañ xam keroog ne annal xaqa dëgg lillaahi ñeel na yàlla waaye wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon la ñu nekkoon di ko fexe ak di ko sosal suñu borom réeral na leen léegi nag déglu Cheikhul Khadim ci éloquence am ak li ko suñu borom may ci nga xam ne day fekk saaru alquraanu lëm tënk ko ci benn bayit wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan dama bëgg ngeen suivre ko parce que raisonnement logique la wa nazaxnaa danañu rocc yowmal qiyaam min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere Sëriñ Tuubaa ne nazahani min al wara nga xam ne utiliser wul sax beneen fi'lu beneen verbe bi yàlla utiliser nazaha la utiliser wa nazaxnaa yàlla nee na ñun danañu nocc min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seede mu ne nazahani min kulli ummatin mu ne min al wara yowmal qiyaam man maay référence bi nga xamante ne yàlla ku mu bëgg a waxal ëllëg yowmal qiyaam bu bëggee léegi yow danaan la xanaa gisoo xaadimu rasul min kulli ummatin mu ne minal wara baaxil xadim fa allimu anna alxaqa lillahi bu keroogee di nga xam ne dëgg ñeel na yàlla mu ne allamahum bi anna ni abdul xadim xam nga nag ndax dégg ngeen ni ma ko waxee wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan mu ne nazaani minal wara baaxil xadim fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun mu ne allamahum bi anna ni abdul xadim kon bindee fi yëpp allamahum jooju dafa mel ni c'est le passé li ñuy wax maadi ci arab lu weesu la fekk na lu weesu luy ñëw la nee na dinañ toog ba ñëpp xam ne man maay jaam bi nga xam ne man la ñëpp war a roy maay ki roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp war a xool ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am wenn saar bi mu wàccee saaba yëpp dañoo jaaxle muy suratul asri bi mu wàccee saaba yi dem kenn nelawul alquran ne wal asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri muy saar wu gàtt war a tiital jullit bu ne war a jaaxal ko aw ciw yoon ku ne sun borom ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu ba mu des ñu gëm tey jëf-jëfu yiw tey sax
tey digle ci dëgg tey sax tey digle ci muñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na kenn jàng saar wi ma leeral leen ko wal asri inna linsaana la fi xusrin. alxuraan dafa ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu. yonent bi ne leen xam ngeen ko perte ñu ne ko déedéet mu ne Abu Jahli. wër leen Màkka ba mu daj ba ngeen di bëggee gis ko perte xool leen Abu Jahli ñu ne ko dégg nañ ko yaa Rasulullah dootuñu ko laaj kenn. illa allazina amano ba mu des gaa yi gëm mu ne Ababacar Sadiq joxoñ Ababacar Sadiq ne amano baatu gëm fu ngeen ko déggati def leen référence ci Ababacar Sadiq. wa amilu saalihaat ñu jëf-jëfu yiw mu joxoñ Seydina Omar ne fu ngeen déggati jëfu yiw xool leen Seydina Omar roy ko ci moom. watawaasaw bil xaqi ñu sax tey digle ci dëgg mu ne fu ngeen déggati dëgg na ngeen ko roy ci Ousmane. watawaasaw bi sabri ñuy sax te digle ci muñ mu ne fu ngeen déggati muñ na ngeen ko roy ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. kon wal asri inna al insana la fi xusrin abu jahlin illa alladina amanu Ababacar Sadiq wa amilu salihat Seydina Omar watawaasaw bil xaqi Seydina Ousmane watawaasaw bi sabri Seydina Ali. ndekete yonent baa ngi jàngal nit ñi ne ñoom ñooñu ñoo koy wuutu ginnaawam di jàngal nit ñi ñoom ñooñu kenn ku nekk sa xalifa ni nga ko nar a yore. Ababacar Sadiq xalifaam ci gëm la ko yore woon. Seydina Omar xalifaam ci jëfu yiw la ko yore woon. Seydina Ousmane xalifaam ci dëgg la ko yoroon ndax ci lañ ko rey sax. Seydina Aliou xalifaam ci muñ la ko yore woon. muy melokaan yi nga xam ne moo war ci jullit yonent bi mu ko leeralee Serigne Touba bi mu ñëwee di nu wan ñun tamit nan la ñuy royee yonent bi ci ni ma leen waxoon ci yoonu géej gi dafa andi xalifaam yi ko wuutu tabb leen ci suuratul asri ñu roy ko. wal asri inna linsaana la fi xusrin giñ naa ci jamono doomu aadama yi perte nañu illa allazina amanu ba mu des ñu gëm. yonent bi firil ñu ko Abu Bakrin Siddiq ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ jëloon gëmam teg ko ci balance jël gëmu xeet wi yëpp teg ko ci balance Ababacar wat xeet wi yëpp moo leen gën a gëm. Sëriñ Tuubaa firil ñu ko sunu jàmbaari bopp ji wuutaatam bi jëkk bi borom Daaru Xudoos Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke daal di jël martaba amanu gëm jagleel ko ko. ndax bi fi Serigne Touba jógee dañu wax ne ku tudd lu jëm ci juma wala lu jëm ci li fi Serigne bi bàyyi woon di nga dajeek ñun. sëñ Mor Moustapha keroog dafa dem wax ne li ñu wax ne ku ko tudd faatu moom lay tudd si. daal di wax ne dinaa dund ba fekki Serigne Touba li ma Serigne Touba jox duma ci laal dara gëm gi ma ko gëm ak xam gi ma ko xam ak wekk gi ma ko wekk ak liggéey gi ma ko bëgg liggéeyal ci lay yore yoonu murit ba wuy ji ko. moo tax def na lu kenn deful moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke wuutu na Serigne Touba fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne gëmmul bët nelaw. xam naa soo ko waxee nit mu ne nit simple nu muy toogee 18 ans du nelaw waaye ku ne xam na ne doomu aadama am na foo xam ne ba fa àggee ci yàlla sunu borom da koy dugal ci rangu malayka yi dafay bokk ak malayka yi aw melo. sëñ Modou Moustapha toog na fukki at ak juróom-ñett nelawul biñ ko laajee ne ko lu tax mu ne damaa jaayante woon ak Serigne Touba ne diirub ma di ko wuutu ba ma koy fekki ji fukki at ak juróom-ñett yooyu buñ ci bindal benn jullit bàkkaar te sama borom defal na ma ko. kon mission Serigne Touba bi ma doon wax ci bi muy dem ci géej gi ne roy yonent bi dafa àgg ba ci doomam ak i njabootam. Serigne Modou Moustapha bi mu fi jógee yonent bi firee wa amilu saalihaat jëfu yiw Seydina Omar Serigne Touba andil ñu Serigne Falilou Mbacke jël al amal saalih jëfu yiw def ko ci Serigne Fall turam dafay yéwénal jëmmam dafay yéwénal loo ko tudd mu yéwén góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp a ko xam bi mu ñëwee la lépp yéwén. kon Serigne Fall mooy yéwénalkat bu mag bi kon la wa amilu saalihaat jooju ci alquran Serigne Fall loo ko taxawee. watawaasaw bil xaqi ñu sax ci dëgg yonent bi fireel nu ko
Seydina Ousmane Serigne Touba àndal ñu jenn jàmbaar sunu jàmbaari bopp ji nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko muy al Cheikh Abdoulaye al Ahad ndax nee nañu boo ne al baatu al xaqu rek dëgg rek boo tuddee Serigne Abdoulaye ñëpp xam ne wax nga dëgg watawaasaw bil xaqi di sax digle ci dëgg te li tax nga xam ne doomu Serigne Touba yi fokk ñu leen di tudd di leen waxtaane mooy Serigne Touba day def saa bu liggéeyalee yàlla ba mu jox ko martaba day summi martaba boobu ku feeñ ci jamono ci waa këram mu solo la mbub moomu jàll ci beneen dara loolu moo tax ñu doomam yi ku ci toog ñu ne la yaay Serigne Touba diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Saliou mii fi toog yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Abdoul Khadir moo fi dox diggante bu gàtt loolu du lu ñuy wax ci micro waaye watawaasaw bi sabri yonent bi firil ñu ko Seydina Aliou watawaasaw bi sabri yonent bi firil ñu ko Serigne Touba firil ñu ko sunu jàmbaari bopp ji a Cheikh Saliou Mbacké moom lan moo doon mission bi ndax bi ma waxee mission sëñ Modou Moustapha dama jël mission Cheikh Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké nee na bi ma ñëwee dama ne lu sama mag ju baax ja daan def sëñ Modou Moustapha ñu ne man nee na dund na fukki at ak juróom-ñett bindaluñ jullit bàkkaar mu ne man li gën a gaaw laa def malaaka mi bind bàkkaar yi laawoo ba mu ñëw ma ne ko ana xalima ga mu ne ma ngi nii ma ne ko tàllit damm waaw waaw Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee toog moom tamit Serigne Touba nee na bi ma nekkee ci géej gi am na jamono boo xam ne Abdoul Ahad laa tudd moo ko bind de zabaxtuhum bi qul huwa allahu ahad bi xinjari tawhidi abdan lil ahad zabaxtuhum rendi naa leen ñu ne ko ñoo rendi mu ne noonu yàlla yi noo leen rendee mu ne suratul ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad ne saar woowu laa rendee noonu lislaam bi xinjari tawhidi ma yor paakab tawhid gëm yàlla abdan lil ahad tudd abdul ahad kon wares naa xam ñun ci suñu bopp ne Serigne Touba li mu waxoon ne ab xayta zaati ma al atai yàlla desal nga fi sama jëmm ma ànd xéewali du ma fi jóg ba yow ma fi am Serigne Saliou bi mu toogee lan la wax dafa am ku ñëw séq ak moom ay teraanga ci lislaam ba mu séq ak moom teraanga yi ba noppi Serigne Saliou Mbacké jox ko ndab ne ko demal nga xéewlu ci ba mu jógee jëm ca ndab la Serigne Saliou ne ko lu ngeen ci fas leen ci lu ngeen bëgg di ngeen dajeek moom kooku taxaw ne ko kooku sax du murit taxaw ne ko man de ragal safara laa def lool ñaanal ma ba bu ma dem safara Serigne Saliou ne ko booyee boo dem rek te xéewlu yowmal xiyaam diwa nga nee jëm safara te bokkoon naag Serigne Saliou jamono bu amee ma rus waaw waaw kon Serigne Touba jamono bu nekk mi ngi ñu wàcc ak koo xamante ni kii ni suñu jàngoro demee ak ni suñuy manqué demee ak suñu ñàkk xam diine ak suñu bëgg yàlla te mënuñ ci dara jamono ba fi toogee xalifa day wut xalifa boo xam ne bii dafay compenser loolu du ñu wan nan la ñuy demee yàlla ci jamono bii ñuy dund kon sëriñ bi li ma waxoon ci njëlbeen gi dafa jukkoon di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammad li samad dallani tegtal na ma allahu yàlla ala muhammadin yàlla moo ma ne demal topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi wa xaadani muhammadin li samad muhammad delloo ma ci yàlla léegi nag dallani allahu ala muhammadin mooy li ko tàmbale ci sëriñ Modou Moustapha Mbacké sëriñ Falilou Mbacké cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëriñ Bassirou waxaadani muhammadin li samadi mooy li ko tàmbale ci sëriñ Abdou Mbacké borom dër bi ba ci cheikh Mouhamadul Mourtada suñu jihaadkat bu mag kon sëriñ Touba bi nga xamante ne bii mi ngi ñuy wan doxalinam yëpp ak doxinam yëpp daf ñu wan kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mission moo doon loolu sawenu delloonu yàlla fàttali nu waat diine ndax yonent bi moo ne inna allaha yabasu fi hadihi al umma
ala rasi kulli miati sanna man yujaddidu laha amra diiniha téeméeri at yu nekk yàlla dana yebal ci xeet wi koo xam ne dafay ñëw pour yeesalaat diini ji fàttali nit ñi lan mooy yàlla fàttaliwaat nit ñi lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegaat doomu aadama yi ca usul bu njëkk ba ca lislaam kon Serigne Touba bi mu ñëwee loolu lañ defal bi mu demee nag ci géej gi dénk maam Thierno Birahim yoon wi dénk ko njabootam mu taxaw ci taxawaay boo xamante ni bii bu exemplaire la bu ñu war di waxtaane jamono bu ne waaye bi mu demee ci géej gi loolu mooy thème biñ ma joxoon man bi mu demee ci géej gi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina lan la doon def dañ koy teg rek ci waxu koo xam ne waxam ñëpp a ko nangu ngir sellam ak gëmam ak baaxam ak maandoom ak sax ci dëgg muy Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Serigne Bachiru moo nettali loo xam ne ñun ci la ñuy jëriñoo jëli ci nit ku nekk noo war a defe ci sab sëriñ soo ko gisatul ndax comportement Cheikh Ibra Fall bi Serigne Touba demee ci géej gi wax na ko comportement bi Serigne Touba laqo sunu bëtit wax na ko te loolu lu mat a xam la biñ ko laajee ne ko Cheikh Ibra Fall bi Serigne Touba dem ci géej gi nu mu def Serigne Bassirou def ne Serigne Touba ci boppam moo jëkk a waxanteeg Cheikh Ibra nan la war a def bu fi jógee boo demee ci Minanu Baaxil Xadim daf ko caa wax ne ko ijtahido fi taati lii ma lay wax moom la Serigne Touba tàggatoog Cheikh Ibra bi muy dem ci géej gi ijtahido fi taati walam azhab ila li xidmatin xumtu biha wa salaahuha fi hada safari wa sa arjiu insha allahu ilaykum Ibra Fall ijtahido fi taati maa ngi leen di bàyyi di dem ci géej gi waaye góorgóorlu leen ci topp yàlla walam azhab ila li xidmatin demuma lu dul liggéeyal yàlla xumtu biha taxaw naa ci wa salaahuha fi hada safari seen yéwénalu mbiru àdduna ak alaxira mu ngi sama tukki bi wa sa arjiu insha allahu ilaykum dinaa dellu si balay yàgg ci seen biir kon moom jox na ko garanti ci li muy wuti jox ko garanti ci ne ko dana dellu si wax ko lu mu war a nekkee bu demee bi sëriñ bi demee ci géej gi sëriñ Bassirou nee na wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fiihi amul benn bés bu mu daan yendu te du xam fu sëriñ Touba yendu mi ngi yónnee ay dépêche mi ngi yónnee ay télégramme mi ngi gëstu fu mu toll ak bu fa tolloo lan lay war a soxlawoo ak ci yan xat-xat ak ci yan tànk-tànk la nekk loolu nag boo gisee ñu koy waxtaane taalibe la ñu bëgg fàttaliwaat nit ñi nu mu war a mel ndax jamono léeg-léeg mu fëkk ci nit ñi lu bari kon wa yukallimu dawla jamono boobu li jaaxal nit ñi moo tax suñu comportement nañ ko roy ci Cheikh Ibra li jaaxaloon nit ñi mooy Cheikh Ibra Fall merewul tubaab yi da daan dem ci ñoom di jaxasoog ñoom ndax dégg ngeen ci rapport boobu tubaab yi def ci Cheikh Ibra Fall ñu wax ne Ibra Fall est un fin diplomate remarquablement intelligent plein de prévenance pour les autorités nit ku respecté woon autorité la Cheikh Ibra nga xam ne nañ ko ci jàng ñun murit yi plein de prévenance pour les autorités nit la woon ku fonkoon kilifa fonk administration buñ ko laajee ne ko lan moo tax tubaab yi yóbbu sa sëriñ Touba mi nga bëggul lu dul moom xam nga lu mu leen di tontu da leen di wax ne tubaab yi bu ma amoon xaalis dama leen di fay ñu ne ko lu tax mu ne sëriñ Touba liggéey bii mu dem liggéey ba ñu nar a am ni ñu nar a am bu du woon tubaab yi du ñu am ku ñu ko yóbbul foofu kon tubaab yi dañ leen war a neexal loolu moo taxoon mu xaritoo woon ak tubaab yi ba noppi nag doonul woon koo xam ne danaan yàcc rek Cheikh Ibra Fall di dundee comme ni yenn taalibe yi wax di def tawaakul waxuma tawakkul
Serigne Touba defar na lépp jeex na déedéet. wa yukallimu dawla da daan dem ci gouvernement bi wa yubayyinu lahum haqiqatuhu di waxtaan ak ñoom ci kan mooy Serigne Touba di leen wax ne leen lenn rek ngeen bëgg ci waxi Serigne Bassirou àdduna rek ngeen bëgg moom àdduna rek la bañ kon dañ leen a jaxaseeg moom te pourtant moom xam na ne nekkul en contradiction moom Cheikh Ibra ak li muy def dafa jox waa àdduna seen cër dellu doxaay bi mu war a dox taxawaay bi mu war a taxaw. am na commandant boo xam ne dañ ko waroon a fal mu doon briguer benn poste ci Ndar mooy le gouverneur général boobu jamono waaye bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra def ko ne su fekkente ne su ma la wootalee jàppale la ba nga gañ Serigne Touba di ngeen dugalaat requête ñu analyser waat mbiram étudier waat ko delloosi ko mu ñibbisi waat ci ñun bu fekkente ne di ngeen def loolu ma wotal la. gouverneur bi ne ko mais yow amoo mbooloo mu ma mën a woteel mu ne ko boo ma waatalee ne su ma la wootalee Serigne Touba dana dellu si xam nga xam na ne dana dellu si xobi garab yi ci Ndar yëpp dinaa ko def ci def ko ay carte soppi ko def ko ci kees yi ñu nga gañ bi Serigne Touba demee ci géej gi tubaab yi dañ ne nañ def benn stratégie Serigne Touba dem na waaye am na ñetti Ibrahima yum fi bàyyi ñetti Ibrahima yooyu buñ leen neutraliser décapiter leen rek yàq seen mbir rek yoonu murit day daal di fay waaye nii ñu gisee ginnaawam Ibrahimaam yi nekk ci ginnaawam taxaw fi yoonu murit bu dellusee dana ko fekk mu wér te dana gën a wér muy kan Cheikh Ibrahima Mbacke maam Thierno Birahim Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka Cheikh Ibrahima Fall ñu convoqué leen Ndar bi ñu leen woowee Ndar bi ñu àggee li tax nga xam ne Serigne Touba ñim defaroon benn bopp lañu Cheikh Ibrahima Fall bañ leen dalalee fañ leen dalal daf leen ne ñaan maam Thierno ñaan Serigne Ibrahima Sarr Njaañ ne ko ne leen bàyyi leen ma wax su ma waxee wax ju du yàgg na ngeen ma may ma tontu tubaab bi ñu agsee tubaab bi recevoir leen daal di jël benn chaise teg ko jël beneen chaise toog ci jàkkaarloog moom ñoom ñëpp ñu taxaw ci ginnaaw chaise maam Thierno Birahim Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ tubaab bi ne waaw yéen murit da ngeen baaxoo am kilifa lan moo tax kenn ci yéen nangoo ta toog ci chaise bi Cheikh Ibrahima Fall ne ko ñun kenn ku war a toog ci chaise la ñu am te mi ngi say loxo muy Cheikh Ahmadou Bamba ba mu demee ba léegi kenn toogatul ci chaise tubaab bi ne ko aha mu ne ko waaw tubaab bi ne ko ndax mën naa laa laaj yow moom di leen waxal benn laaj mu ne ko laajal mu ne ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mii nii mu mel ndax dafa taaru woon amee leer goo xamante ne ku ko gis doo ko mën a muñ ndax Serigne Touba noonu la daan defaree ay nitam ndax sëñ Ibrahima Sarr Njaañ Serigne Touba nee na yàlla moo ma digal ne ma na nga ko bëgg ndax mat naa bëgg moo tax Serigne Touba defoon ci moom loo xamante ni defewu ko sago sax tubaab bi ne ko waa sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nii mu mel taaram bi ak leer gi dégagé wu ci moom nga xam ne dama ko gis rek bëgg ko lu ko waral Cheikh Ibrahima Fall ne ko ñun dañoo am téere boo xam ne ku ko mokkal nii ngay mel tubaab bi ne ko aha ab téere mu ne ko waaw téere la bu ñu yor mu ne ko baax na waaw maam Thierno mi ni mu mel nag nga xam ne moom ragalul ku yàlla bind ndigalal magam ju baax ja dong ko ñor ak alxuraan ak jaamu yàlla waaw melo wow lu ko def ci moom Cheikh Ibra ne ko daa mokkal téere bi di rakki borom téere bi te diggal borom téere bi te sëf ci moom tubaab bi ne ko yow ci soo ba tey maa ngi wax ak yow nga di ma wax téere boo xam ne xaw ma fu mu ne ana téere bi mu teg loxoom ci dënnam bu tëddam ne ko man mi maay téere bi wax jooju yàlla def ci baatin ba tubaab bi di ko xool ba mu yàgg xamatul fu muy tàmbalee xamatul fu muy yem mu ne leen jéggal naa leen ba beneen yoon ba ni Sëriñ Tuubaa dellu si ci géej gi woowaatuñ leen
booba jamono nag noonu la daan def. am na jamono sëriñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall bi sëriñ Touba demee ci géej gi lim daj ci coono kenn mënu ko wax nit, ndax nee na porté nañ ko plainte ci Ndar wax ne néeg gi mu nekk Ndar gone goo yónni mu jàngi dootu jàngi ca Cheikh Ibra lay dem toog, jigéen joo jox dépasse mu dem xaaj genn walla gi jox ko àddiya. sunuy jigéen mënatuñ leen jariñoo, sunuy gone mënatuñ leen jariñoo, te mbedd mu mu jaar ñëpp topp ko. ñu dem boole ko ci gouverneur ne leen kilifa la te sama xarit la, kilifa la te sama xarit la, da ngeen di bàyyi ma nax ko, wutal ko suuf su yaatu fii ci Jaara ci boru Tasaneer boru Gànjul, bu ko defee ku bëggi tool la bëgg fu mu liggéey, su ma ko woowee ne ko may naa la foofu day daal dem foofu féexal leen. ñu ne ko kon defal noonu. mu convoqué Cheikh Ibra Fall ba Cheikh Ibra ñëwee, tubaab bi ne ko dama laa bëgg wutal tool bu yaatu ndax Ndar dafa xat ci yow. mu ne ko tool ba fu mu ne, mu ne ko dëkk bu ñuy wax Jaara, dama lay wutal gaalu motoor ngay jéggi ndox mi di dem, maa la koy may neexale la ko. Cheikh Ibra ne ko ah déet man kay maa la war a fay. ñaata laay fay? tubaab bi ne ko doo fay dara, dama la ko may. mu ne ko ah déedéet man mi wutul lu dul doomi Jaara. tubaab bu xonq cur di ma tànnal ab dëkk, tànnal ma dëkk bu tudd Jaara, dama laa war a fay. dem na jamono yooyu ba doomam faatu moom Cheikh Ibra, jamono yi sëriñ bi nekkee ci géej gi dem na ba doomam faatu, ñu porté ko ñu boole ko ne dafa dóor doom ji ba rey ko. nga xam ne xale boobu dañ koo exhumé def autopsie bi constaté mort naturelle, lépp ci xeex bi ñu ko doon xeex moom tamit, ndax ni ñu xam taxawaay bi mu taxaw ci Serigne Touba. booba nag la ne kuy murit na nga déglu, di ngeen dégg lu ne, ndax man lu ne dégg naa ko. lii daj na ko, waaye Serigne Bassirou nee na waaye ku ko mës a gis xam ne yàlla may na ko ñaari yëf: wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. nee na ragal yàlla contrairement li ñëpp foog, ak màggal yàlla nee na kenn fekku ci Cheikh Ibra. nitu tawhiid la woon boo xamante ne, parce que lu mat a leer la nit ñi xam ko, ndax sëriñ bi mi ngi leer ci bopp nit ñi, waaye Cheikh Ibra mooy zone d'ombre bi, moom la ñu war a élucider wax nit ñi mooy kan. bu ko defee nit ñi xam ne Serigne Touba jombaate nag di séq ak kenn koo xamante ne gi jubóowul ak boromam. loolu Serigne Touba jomb na ko. wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaala. bi sëriñ bi demee ci géej gi romb na ay nit ñuy sabaru, mu taxaw di leen yéem ba mu yàgg mu ne ñii lu ñuy def. ñu ne ko Fall dañuy sabaru. mu ne xanaa dañoo jéggi siraat ba noppi. ñu ne ko déet Fall. mu ne ah man de sabaru li ma ci xam mooy ku jéggi siraat ba xam ne àjjana nga jëm, kooko war a sabaru. daana fekk ay nit ñu tëdd guddi di nelaw mu ne aj jóg leen te góorgóorlu liggéeyal sëñ Bàmba te jaamu yàlla. ay nelaw ku ko bëgg di nga mës a nelaw ba doyal, ndax sun maam Aadama mi yàlla jëkk bind ba mu faatoo ba tey mu ngi tëdd ci bàmmeelam di nelaw te kenn dérangé wu. kon ku bëgg nelaw jarul ngay yàkkamti, yàlla dana la mës a tëral fi barab, kenn du am bruit, du am dara, kenn du la lëjal, kenn du la fa fekk, kenn du la yee. noonu la daan dundee tawhiidam. moo tax sëñ Basiiru ne ci ñi gënoon a gëm yàlla, gën koo dégg, gën koo mën a jàngale ci la bokkoon. ci loolu la nekk ba ñu yóbbu ko Jaara ak Tasineer foofu. jamono yooyu waxtu wu nekk mi ngi yónnee. bi Serigne Touba àggee Gabon nag la jël taawam Serigne Falilou Fall mi ngi tuddee Serigne Mouhamadou Aminta Fall, yàlla na fi yàgg te wér, xalif général des Baye Fall, mu yónni ko. Serigne Falilou Fall nekk na ay at Gabon di toggal Serigne bi, di ko rootal ndox, di ko demal ay yónnentam ci Gabon ba Serigne Touba yeewi ko delloosi ko.
mu jigi mu wut ku ñuy wax Abdoulaye Ndour moom la daan yónni ci sëriñ bi kooku moo daan dem di yónni di yóbbu addi yi moo tax sëriñ Moussa Ka ne ko sa ndaw da daan dem ba Gabon yori saako def ci saako te yori bong maanaam moom jamono bu nekk addiyam ci sëriñ Touba mësta dellu ginnaaw waaye nag sëñ Basiiru dafa wax lu am importance dafa ne Cheikh Ibra bi sëriñ Touba di dem ci géej gi daf ko dénk ne ko sama njaboot bu ñu fande te ñu nga ca maam Cerno moo tax mu ne walam azal atazakkaru tilka lahmaalu shaqilati alati kaana yursiluha ila Mbàkke wa jalailu hadayahu li Cheikh Momar Diarra nee na ay gëlim yu sëf alal ju bari la daan wàcc Mbàkke sëñ Basiiru nee na maa ngi koy fàttaliku di ko jox Maam Mor Diarra mi nga xam ne mooy magi sëriñ Touba ci saa yi ak tamit taxaw ci lan bi ma'unatul iyaali inda Cheikh Ibrahim lu mu mas a xam ne njabootu sëriñ Touba ga nekk ci maam Thierno soxla nañ ko mu lijjanti ko yónnee ko nee na tamit da daan nemmi ko moom Cheikh Ibra ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon seen lépp bàyyi seenu askan topp sëriñ Touba bàyyi seen lépp topp sëriñ Touba bàyyi leen fi dem ci géej gi nee na ñooñu kenn ku ci nekk daana la ngénteel daana la céetal daana la dëjal daana ñëw di la dëfal di la wax ne sëriñ bi dana dellu si amul nee na kenn koo xamante ni kii wéetoon nga ngir li sëriñ bi dem ndax moom fi mu nekkoon moo tax mu daal wër ci réew mi fu ne ma defa dem kon melokaan ngoo ko woo xamante ni wii wenn melokaan féetew ko kaw ci loolu la nekkoon nekk ci ba sëriñ Basiiru nee na li tax sëriñ Touba dellu si ci géej gi muy màggal gi ñuy màggal tey nee na ci farlug Cheikh Ibra la ginnaaw dogalub yàlla nee na fekk na yàlla dogal liggéey bi jeex waaye nee na Cheikh Ibra moo def ay requête dugal ay demande di topp tubaab yi ba ñu dajewaat conseil waxtaanaat dellu si sëriñ Touba ci géej gi loolu la sëriñ Basiiru bind kon kooku wane na ne Cheikh Ibra wane na ne ab taalibe da nga war a occuper sa dund ba mu mat occuper yàlla ba mu mat mooy li yonent bi doon wax jëfal sa àdduna ba mel ni doo faatu waaye jëfalal sa àllaaxira ba mel ni ëllëg ngay faatu ku nekk ci àdduna Cheikh Ibra daana wax naan ku nekk ci àdduna liy dal waa àdduna dana la dal te booy boo def ni waa àdduna di def ndax boo warul woon def ni waa àdduna di def yàlla du la andi ci àdduna muy xam-xam bu wér di xam-xam bu yaatu di xam-xam bu sell ci noonu la nekkee woon di ko def ba sëriñ Basiiru nee na ay junni ci ceddo yi ay junni ñoo mujjoon wëlbati ko topp ko mu leen di tarbiya di leen yéege ci yàlla di leen defar ba ni sëriñ Touba dellusee mu teeru ko ba mu ko teeroo tamit daal di aw yoonu gànnaar dem na ba Ndar ñu ne ko sëriñ bi nee na nga dëpp mu ne bi mu ne cëpp ci waax bi rek laa gis ne dana dem gànnaar ma doon ko jiitu ji gànnaar waaye ba ma tolloo gànnaar laa xam ne ndekete dem gànnaar gi jotagul des na tuuti mu jëmm joo xamante ne noonee la taxawee woon doon référence ci yoonu murit doon référence ci ñëpp ndax damay faral di wax ne Serigne Touba mayam yi ak baaxam gi li muy yaatu ñun fexe ba am ci dara moo ñu jig te niñ ci amee dara ku yóbbu roy Cheikh Ibrahima Fall kon ci loolu la doon dox di ci taxaw ba sunu borom andi sëriñ bi kon ci géej gi kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon leeral ci taxawaayam xam naa ne sax li ci ëpp andiwuñu ko ndax xataayu jamono ji ak weeru koor wi ñu nekk waaye daal li ñu mat a xam mooy Cheikh Ibra dey ba mu wax ak Serigne Touba ba noppi kenn mënatu la wax ju kawe li mu wax ak Serigne Touba bi mu jébbaloo ci moom da ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin déglul boobu dialogue te dinaay wax ñi yor réew yi ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam nit ñi di yor destiné yi nañuy déglu Cheikh Ibra Fall
ndax miracle yi am ci àdduna bi ci développement moom waxoon na ko bu yàgg. ñun ñoo ngi dem ci université américaine yi dafa jàng ay théorie di ñëw di ko appliquer sunu réew yi te li Cheikh Ibra Fall jàngale moo gënoon a gaaw ci ñun. dañ ko mës a laaj ne ko buñ demee ba réew naqari niñ koy defaree Fall loolu ñëpp war nañ ko dégg. mu ne da ngeen di def ni man ñu ne ko noo def mu ne nangoo liggéey lool te néew bëgg-bëgg lool. daan ni yéen ñi ma gis mu jóg jamono nag du ngeen nangoo liggéey te bari bëgg-bëgg looloo nu dal ñun ñëpp. loolu mooy miracle japonais dañoo jël seeni bëgg-bëgg teg ko fële di liggéey ba mel ni ay mbaam ba dab ñëpp soog a dellu ci seeni bëgg-bëgg. ñun nag danoo bari bëgg-bëgg lool te néew lu nuy liggéey lool. Cheikh Ibra théorie boobu c'est universel amul benn théorie bu ko kawe. kon fi mu nekk nii dañu war a digg loolu di ko jëfandikoo di ko xam di ko doxe ak i tamit citoyenneté ak di def ngir sa réew di def ngir sa peuple di def ngir am njëriñ ci nit ñi rek te def ko ngir yàlla rek. daf ko daan def liñ daan wax Sénégal naan set setal moo ko jëkk a def ci Sénégal moo ko daan def ci Ndar da daan fekk am mbedd mu tilim moom kenn mu gas am leeñ defar mbedd mi buub ko ba mu set ba nit ñi mën faa jaar mu ne addi yi Sëñ Bàmba daal dem. boobu loolu yëpp mu ngi doon wan sunu problème développement yi ñu nar a nekk ëllëg nan moo koy résoudre. kon kooku ku mat di xool la ku mat di bàyyi xel bu ko defee Sëñ Tuubaa kon ci laa doon bëgg ñëw bi muy jébal Sëñ Tuubaa daf ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassil. ci kanam tudd waaw ko dafa ne Sëriñ Tuubaa génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu mat sëriñ. ma bëgg ñu développé ko tuuti déglu nag ni Cheikh Ibrahima waxe ndax li mu wax Sëriñ Tuubaa koo ko wax ku dul Sëriñ Tuubaa du xam li ngay wax waaye ku dul Cheikh Ibrahima xamoo lool ba di ko wax. génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu amat sëriñ te àgg. kon kuy wut sëriñ condition première bi Cheikh Ibrahima ngi jàngale ndax dañuy wax ay nitu tasawuf di ñu leeral ñu baree bari te Cheikh Ibrahima Fall la gën a gaaw ñooñu. génnuma sama kër ndey génnuma sama kër baay lu dul wut sëriñ bu egg tey àggale. kon nit buy topp nit li mu ko war a jëkk a toppe mooy na àgg ci yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ku topp ku àggul doo àgg du àgg. ku topp ku àgg dana àgg àggale la. ku toog ci luy jóg day jóg jógaale la ku toog ci lu jóg du jóg doo jóg. kon nit ki buy jël ruum di ko joxe na ko jox ko ko mat. loolu la Cheikh Ibrahima jëkk a wax ci condition te lii Sëriñ Bassiroo ko bind. waaye diglul nag ñun ñi mu doone suñu avocat a jiddu min xaalihi nuura xaqin tandafi amaamahu zulumatul xalqi kooku moo nu yërëm mooy suñu avocat. mu ne Sëriñ Tuubaa sëriñ bi may seet dinaa fekk ci biir baatinam leeru dëgg leer googu fu mu fekk lëndëm téefu mbindeef yi da koy far ba mu set nit ñi set mu delloo leen yàlla. mission Seexul Xadiim ngo ndax tey jii ku am coono ci àdduna da nga royul Sëriñ Tuubaa. xool organisation sociale Cheikhul Khadim Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ku mu bokkal ndey ak baay Maam Mor Jaara waaye ba muy dem ci géej gi dénku ko njabootam Maam Cerno Birahim la ko dénk. lu tax loolu dañ ci war a méditer di xool ñun nu ñuy doxale suñuy famille ak ku jiitu am réew nooy doxale loolu yëpp Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ak Cheikh Ibra moo tax mu ne ko lëndëm téefu mbindeef yi ki koy far kooku lay seet maanaam seeni njuumte ki koy corriger. sëriñ bi mu ñëwee Maam Cerno la bi muy dem ci géej gi Maam Cerno Birahim la dénk njabootam dénk ko Maam Mor Jaara lu tax soo wootee lu ñëpp xaj soo jëlee ka la gën a jege jox ko borom xel yëpp moytu la
ndax dañ naan ñii kat ay bokk yu ànd bëgg nax nit ñi lañu te ba léegi mooy njuumte njiit yu bari ci àdduna Sëriñ Tuubaa gis nga mu daal di jox Maam Mor Jaara cëram waaye daal di koy téye yëkkati lépp jox Maam Cerno ay jàmburit bu ñu bàyyee lépp topp la da nga leen di delloo njukkal ndax ñañu romb bari na ñëw ci yow Sëriñ Tuubaa tamit noonu la defoon moo tax muy